am poñ Maguette Gningue. looy wax ci vidéo bi. vidéo bi. jar naa retaan de. waaw. waaw vidéo bi de wax dëgg yàlla man sax ay ree la ma def. parce que xam nga taalibe bu taxaw moom di rab moom kooku moom boo demoon sax naakaan neel liif laam-laam du dugg sax ci boppam. waaw. booy bi xamul dara. bu ko waxoon ne demal nga ñibbi. demal nga jàng. jàng lañ la sant mais ana sëriñ bi. bon dugal sëriñ ba moom yoonam nekkul ci ki dem. waaw moom nga lu koy intéressé ana sëriñ bi ana parents yi parce que man jëma jiga ki fi mel yi man c'est vrai que acte bi man apprécié ma ko. mais tamit maa ngi koy encouragé pourquoi. parce que moom moo tax ñu découvrir vidéo bi. kon man je me dis que. sëriñ si ñoo war a am beneen taxawaay. ñi nga xam ñoo yor association day xaw ma leen sëriñ daara. am beneen taxawaay. ngir mën a jéem a xeex lii. bu dee nag doole maanaam yoon mel na leen kattan boobu. ñu taalibe yi moom li ñuy def ci mbedd mi moom ku ko doon filmer tey jii di ko teg moom. da ngay ree ba tas. parce que lu nekk la ñuy def xam naa bi dafa fit rek. mais am na yeneen yoo xamante ne ni kenn wanew ko. kenn wanew ko c'est lay lan ngay jàngat yow jàng daara n'est-ce pas. waaw man ndongo daara la. donc maa ngi profité sax di nuyu sama waa daara. dégg ko du ma si daara. di nuyu sama waa daara bi nga xam ne fa laa génne muy daaral Mouhamadou Sahid Gaye. yëmbal maa ngi profité yëmbal la nekk. waaw yëmbal la nekk. daara Sahid Gaye yow wàcc na kamil ñaata. benn yoon. très bien léegi c'est lay léegi ma laaj léegi yéen seen daara bi nu muy demee foofu. bon sorte internat la woon. ñu def jàngat ak bii quoi. bon c'est différent. parce que bële franco arabe la. waaw boobu da ngay jàng di wàcc di dem di ñibbi sa kër. comme école yi ngoon nga wàcc demaat jàngi après soo wàccee nga delluwaat sa kër. donc yemul ak ki nga xamante ne dafay jël doomam yóbbu ko ci daara ja. bokkul quoi y a une différence parce que bële franco arabe la. te ñii daara la ñuy woote woo. donc image bi li ma ci gis rek mooy que li sama waa ji wax rek man du ma ci creuser lu bari. parce que da ngay xam ne yëfu xale la. mais ci ginnaaw. tey leer na ma ne booy bi temps bi mu toog. jël ko pour maîtriser son bi. leer na ma ne amul temps boobu toog pour jàng ci aliwam. parce que des fois dama leen di croiser ci tali bi di tool parce que ndongo daara la su ma leen gisee sama yaram dafay daw. dama ci gis sama bopp. mais des fois dama lay woo ne la booy kaay. taril ma sóoratu ban saar nga yem nga ne ma diw. ma ne la taril ma ko mais tari ba muy tari saar bi sax da ngay xam ne kii la muy tari àggul ci moom. donc ce qui veut dire que ne dafa yéeme. parce que door Sénégal dafa bari daara. te est-ce que ñi war a yor daara yi ñoom ñoo war a yor daara. donc moo tax fokk nag ñi nga xam ñoo daara yi. sëy laay ñoom beneen taxawaay ndax man gis naa ni. bu di faral di gisee yenn vidéo yi. day tax ñi nga xam naan ay droit de l'enfant. droit man je pense que droit de l'enfant moom mooy encadrer la personne. à ce que mu màggee mu servir dëkkam servir baayam servir ndeyam. dëgg la nekk borom xam-xam. ok très bien te surtout wàllu daara comme ñi ko yenn sëriñ daara yi di xeexee mooy que ni lu mel nii la ñuy xeex. parce que ki yor daaraam te mu dajale téeméeri xale. jàngalu leen lu dul yalwaan. dem leen indi ngoon ku ne indi la nga am kooku. xam-xam taxu koo jóg. kooku defar ay xale ngir ëllëg ñu màgg tekki dara taxu koo jóg. kooku intérêt yi boppam moo ko jiital. donc nag ce qui veut dire que ñoom dirigeants yi nga xam ne ñoom ñoo gérer daara yi ñoom ñoo war a def le tout maximum. mais est-ce que tamit li naan tamit sëy laay tamit naan daara yi parents yi dañu yóbbu seen doom ba pare démissionné maanaam. tey boo xoolee ouverture de classe tey. ku ci nekk parent bu nekk di nga dépenser sa doom lu mu néew na 40 000 francs xale bi soog a dugg école. dëgg la di nga ko jënd dal jënd ko pantalon jënd ko chemise sac ak fourniture. dëgg la mais boo yóbbee sa doom daara boo ko joxee sëriñ bi pare nga ci. foog nga waslu loolu c'est une question à se poser. da nga ciy waslu ax parce que doom dañ ciy waslu ax parce que nekkul que da nga jur rek bàyyi. dafa am ay responsabilités yoo xamante ne mu ngi ci doom te da nga ko war a matal. te démb bi mag ñi daan jël gune ngir yóbbu daara c'était pas pour bàyyi la fa pour l'éternité. dañu ne doom soo bëggee mu am xam-xam wala mu nekk borom bopp. foog alxuraan jiitu ci dënnam. rawatina muy doomu jullit. bu njëkkoon sabab boobu moo taxoon mag ñi di yóbbu gune yi daara ngir ñu jiital alxuraan seen dënn. nga xam ne bu ñu màggee ci lu ñu mënti nekk du ñu dëng wala suñu dëngee dañuy ñëwaat. parce que alxuraan bu jiitoo ci dënnu xale. nii rek lay def. ak lu mu def nii tôt ou tard nii lay def. mais ce qui est triste mooy que ne la plupart ci daara yu ci bari. boo seetloo xale yi fay nekk jóge wuñ sax Sénégal. ña moom daara étranger. waaye ay étranger lañ doon ñu ci bari ay xam nga ci yeneen pays la ñuy jógee bëgguma citer dëkku jàmbur. mais ñu ci bari foofu la ñuy jógee. jërëjëf Sey Laye jërëjëf Maguette Gningue macha allah seen analyse am na solo yaakaar naa ne introduire ñu seen coach Borom Events nan am maanaam jàngat bi def ci li nga xam ne moo fi jot jàll. léegi nag ñoo ngi xaar seen commentaires yi ci vidéo bi nga xam ne moo leen envoyé plus tard léegi nag duñ dem ci élément bi nga xam ne moo ci topp muy élément bu doy waar. Vous allez bien? Ça va, je vais bien. Je me présente. Man maay Madame Sow, présidente mouvement des femmes qui refusent. Enchantée Madame Sow. Donc vous refusez quoi? Lan ngeen di bañ? En fait ñun lu ñuy bañ leen rek la mooy polygamie. maanaam takk jabar yu bëri ci dëkk bi dañu bëgg mu arrêté. Soit ñu supprimer ko ou bien ñu instaurer la parité. Parité? waaw parité maanaam fu ñu mën a mayee góor mu am ñaari jabar ñu war faa mën a may jigéen mu am ñaari jëkkër. Lan?
seen mouvement boobu moom mënuma leen a voter. D'accord. Man ñaareel laa di may ñaareel xaritu jëkkëram mënuma leen a voter mouvement boobu daf may jéggal moom. ñaareel. waaw. deuxième femme. mais madame yow xool nga sa bopp. ah xool naa sa bopp bu baax kay. car macha allah man nga nu la neex. yow non seulement waroo partager jëkkër mais mën ngaa am ñeenti góor yoo tere ci say tànk. lay wax nii ah merci beaucoup. en plus suñu objectif principal mooy gis nga loi bi Alpha Condé adopté Guinée moom lañu bëgg fexe ñu adopté ko fii au Sénégal. ban loi noonu maanaam bépp góor bu takkale ci sa jabar wujju da nga koy tàgg ba mu d'accord soo ko takk su d'accord doo mës a takk. nga de góor bay takkal sa jabar wujju da nga koy tàgg ba mu d'accord. maa ngi wax yaa ngi soog a wax lu ma neex. lii nag moom moo ma neex. oui ma damay soog a egsi. d'accord da ngay toog xaar ma teg sama saak. mu ñëw ñu waxtaan ndax li nga wax ni ñor na ma de. amul benn problème wujju moom du. kon ñoo gisandoo élément bi dañ ko dagg nag parce que 2 parties la yoo xam ne ay sujets différents la mu dañ dagg ko dañuy ñëw nag ci première partie bi nga xam ne ci leen wax naan góor balaa muy takk ñaareel da koy tàggu. donc jigéen ñi dañu war di wujjee parce que loolu moo tax yàlla sàkk leen waaye nag problème moom mooy muñ bi Maguette damay tàmbalee suñu gan bi ma jox ko micro mu nuyoo. wax nga lu important. ak lu ma sawar a tontu. xam nga fii si ñu société bi lan moo ko yàq. mais sax yow madame nga wala mademoiselle. man nañ bàyyi noonu rek. bisimilah dama waaw léegi. li ma gën a naqari rek. mooy fii nii si suñu société bi en Afrique. dans les couples il y a pas de communication. foofu laay njëkkee ba pare. parce que jëkkër ak jabar dañoo war a am complicité boo xamante ne jëkkër bi lu muy dugg lu ne war na ko yëgal jabaram. jabar aussi war na lu muy dugg lu ne mu yëgal ko jëkkëram. bien sûr parce que manque de communication ça tue l'amour. et en plus day yëfu nasaraan de manque de yëfu nasaraan ngeen fi de yëfu nasaraan ngeen fi doon. mais moi je vis comme ça du ba tubaab nag mais. loolu laa jàpp daal loolu laa jàpp. dans les normes nag. communication góor nag mooy kilifa. non mënul ñàkk communication mënul ñàkk waaye dama yaakaar ne dañoo këf li ñu tubaab bi jàngal quoi. non mais dafa neex yaa sa jabar ngeen nekk doo leen nëbbante dara moom du la nëbb dara xam nga parfois man mën naa bokk natt di la ko nëbb te doo xam mais day fekk boobu yow yaa ma njëkk a nëbb sa bopp. mais est-ce que mu ñu dellu ci ñoom maam ñu doon sëy bu njëkk ba daan gis sunu maam yi dañ doon yor ñeent jabar ci benn kër daawoo dégg coow daawoo xamee ku jur kii ak ku jur kii te pourtant dama wax foofu dafa manqué communication. non boobu ba tey maam yi bokkuñu dund boobu noonu ak dund bii bokk. lan mooy différence bi. bëri na parce que ñoom maam yi. ñu leen yaree woon ak ñun suñu parents yi nu ñu yaree. sont diamétralement opposés micro bi ak tuuti waaw. sont diamétralement opposés. parce que bu njëkk ba da nga daan am benn kër nga am si ñeenti jabar. soo duggee si kër gi doo xam aaw bi ku mu jur ak ñeenteel bi ku mu jur. ñëpp benn la ñuy doon. mais déjà léegi. la plupart des hommes. ñoom si boppam ñooy jaxase seen kër. dañuy matali daal parce que yow déjà rek booy génn ku jigéen ki avant nga koy takk. da nga koy nax naan ko man sama jabar nu mu saltee. du ma toggal du ma toppatoo. loolu moom dëgg la moom déjà am na góor yu mel noonu. bien sûr am na góor yu mel noonu. si société bi la bokk. mais bu fekkonte ne góor bu ne booy dem man de jigéen. soo ñëw si man di ma gérer. bëgg relation ak man. soo ñëwee di ma wax sama jabar nii sama jabar naa man franchement je te dis yow moom gisuma aw ma si yow confiance doo góor bu baax. parce que góor bu baax. ak jabaram nu mu mënti mel. dëgg la suy ñëw di labat beneen jigéen. war na fexe ba jabaram même su nekkee dafa bon sax. war na ko yëkkati ba. nëbbal ko lu bëri parce que déjà rek ku bàyyi papam ak yaayam ñëw. di la sëyal di la muñal ak qu'importe quelle que soit la situation war nga suturaal ku jigéen ki daal waaw joxal ma Maguette ñi nga Maguette gis nga vidéo bi wax nañ fi parité nga xam jigéen ñi sol nañu ak parité émancipation de la femme léegi nag ndaw si ne moom ne léegi nag dañuy dem ba nga xam ne góoñu léegi nag bu ñuy takk wujju léegi bu ñu demoon ba ne góoñu léegi bu ñuy takk wujju bu ñuy takk ñaareel dañuy tàggu seen awo yow d'accord nga wala d'accord bien sûr d'accord naa kay parce que man aawala d'accord naa bu baax a baax a baax. d'accord nga. waaw d'accord naa.
d'accord naa si. laaj waaw ma mais non waaw li tax léegi. ah xanaa bu la sa jëkkër nobee. est-ce que. bëgg la nëbb la fenu la. ay waay waaye léegi ma léegi. la jigéen jëkkëram nopp ko ba dof la mooy taxawaay jigéen boobu. lu en tant que jigéen bi sëy. lu tax jëkkëram di ko nopp ba dof. ba dof waaw. ah loolu nag hélas loolu du lu ñuy wax ci télé. waaw ñamañ tuuti rek. déedéet loolu kenn non mun nga wax boo xam ne day xaw a yar ko dafa ni teggin quoi. non loolu moom. du lu ñuy wax ci télé. jigéen lay tax jëkkëram teg ko fa mu ko war a teg. waaw lay tax mu fonk ko. lay tax mu xam mooy kan. waaw lay tax mu jox ko respect total. ba buy takk ñaareel ñëw wax ko ko. loolu ca néeg bala waaye du lu ñuy wax ci télé. waaw kon noppi naa kon naa xale yi tax quoi. bisimilah ñu dem waaw. ok léegi. parité bi wax léegi. yow noo ko jàngatee. parité waaw. parité de yàgg nañ ko wax. léegi est-ce que xam nga léegi d'accord nga ni góor war na mën a tàggu jigéen. bu takk ñaareel. waaw. mais loolu l'islam moo ko digle wala lu nu andi impose ñu la ko. wala loo xam ne maam lu war a nekk la obligation la dal. non pour man da nga ko war a tàggu parce que xam nga booy jël soxna. est-ce que boo ko tàggoo di nga takkati doo takk de. non ala kulli aal da lay yóbbu ci da lay sëf de. déedéet di nga takk ndax gis nga sëy bu ko yàlla takkee sa aras. dara mënu koo dindi. wax góor ñu ne déedéet de. waa góor leneen ma ñëpp a ngi ni déedéet. waa d'accord kii li mu wax xamu ko. waa dëgg la góor ñi nee nañ déedéet dina am ñoo xamante ne dinañ wax waaw. dëgg la bari nañu takk jabar te seen i jabar yëguñu ko. bari nañu takk jabar te seen i jabar yëg nañ ko ñooy joxe may ga seen jabar yóbbu ko. ban moo ci yoon léegi. mbande pour man daal sa jabar da nga ko war a wax. waaw. da nga ko war a wax ça dépend ci aawa yi kon. ça dépend ci aawa yi. waaw kay ça dépend ci aawa yi. ça dépend ci aawa yi. waaw jigéen ñoo xamante ne ni yàlla daf leen séddee. waaw ñu dal. waaw dal nañ dal goo xamante ne nii soo leen takkaloon wujj tey ji ñëw naan leen bien vrai que kenn bëggu ko man mi toog bëgguma ko parce que wujj moom kenn bëggu ko. waaw mais tëpp gu leen wujj la mooy problème bi. non c'est que tëkka mujj boo gisee jigéen ñi di bañ wujj yu bëri dafa nekk ci biir yoo xamante ne nii si jamono ji moo tax ñuy bañ wujj. mais bu question que ne ay sa góor ma ay sama góor rek. ku nekk na nga dem sa côté. est-ce que tamit dépend tamit ci góor ñi seen taxawaay ñi nga xam ñoom ñaar jabar ñett jabar est-ce que ñoo war xoolaat seen taxawaay maanaam ni ñuy gérer si seen i soxna. non góor ñi la rek parce que ñoom ñooy indi saytaane bi ci biir kër gi. déggal loolu yow. parce que li tax ñuy indi saytaane bi ci biir kër gi parce que sama kii wax na ko léegi sama naataangoo. góor ñi ñooy jaxase jabar yi. parce que yow yaay ñëw fële naaka kii néegam bi nii néegam bi ne la bu ma fa tëddee du ma mën a nelaw du cuuraay du nii du def ay semis ah déet xam nga dañuy def ba dee si def leen dëkk man pour dañuy cuuraay nag man pour man soo bëggee sa côté neex du loolu ngay wax ba sa côté neex parce que loolu ngay def dafay jaxase ma foog ne sax kun takkal wujju concours la da nga koy jaayante waaw kon cuuraay war na mën tàkk bu lu dul cuuraay war na mën a am cuuraay léppay am mais si kaw rek ñu teg ka rek si yoon ok boo ayee fële respectel sa ay foofu joxal ma góor gi ok boo ayee fee sëy lay waaw yow am nga ñaari jabar léegi waaw léegi explique ma léegi noo koy gérer wala sinon boo amoon benn jabar da nga koy tàggu wala doo ko tàggu non damay exemple quoi nga am ñaari jabar voilà léegi boo amoon benn jabar waaw ñaari question laa lay posé waaw ñaari jabar nga am na ngay gérer si ñaari jabar léegi beneen question moom mooy li ndaw si wax mooy dañu am loi boo xam ni balaa ngay takk jabar da ngay tàggoo bu amoon tey la mooy sa analyse yow bon pour man sax jabar balaa ngay dugg ci ñaari jabar dafa war a nekk une question de maturité parce que góor da ngay mat góor. très bien. gis nga y a tas d'hommes yoo xam ne ñu ngi nekk ak seen i jabar ci biir kër ñoo am ay problème selon seen comportement la ak seen i soxna. gis nga mag ñi bu njëkk dañ daan takk soxna. nga toog ba le lendemain. say xarit. ñooy ñëw. fekk sa soxna ana diw mu ngi ci biir yow di takkal nañ la wujj. loolu nga ci am. te coow du jub. te coow du jub. parce que yow ku góor ki da ngay xam ne moom sa soxna la. moom ba muy jógee seen kër di ñëw dañ ko yeb ne ko sa sanga la da nga ko war a jaamu. ak lu mu metti da ngay toog pour sëy. mais ba ngay sëy non foofu nañ ñëw parce que bu njëkk ba dana ma gisoon nii bu jigéen di sëy dañ koy taaj ci dëgg ëtt léegi amatul dañ lay yàpp li tax amatul nag nañ ñëw am na élément boo xam ne nii ñëw dañ lay yàpp mais yooyu noonu yëpp après dafay répulsionné ci biir sëy parce que jigéen balaa muy dem ci biir néegu sëyam war na mën a toog xam lan mooy valeur u sëy parce que wujj fii dëgg la bu ñu takkaloon wujj ñun góor dañuy dee directement xam nañ ne wujju neexul mais am na selon noo yoree sa jabar am ay soxna ci biir kër selon noo leen yoree nekkin bi war naa mën a rafet ba coow du jub mais da am na ci góor yoo xam ne nag sama mbokk gars yi xam nga faralu mu jigéen ñi mais am na góor ñoo xamante ne dañu bëgg turu am naa ñaari jabar am naa ñetti jabar te matuñu ko da koy mat daal voilà c'est ça da nga ko war a mat da nga ko war a mat ci lépp nag yamale say jabar te loolu la l'islam wax ay jabar soo demee ba di leen jël na nga leen yamale ci condition de vie
ci ay bi sax da nga leen war a yemale parce que yàlla nee na ëllëg góor ñi nga xamante ne dañuy jeng ci seen i jabar yow mal xiyaam bu ñu taxawee dafay feeñ seen taxawaay. dëgg la kon ce qui veut dire danger mu ngi ci. jabar da nga leen di yemale. sa waay alxuraan lay wax de. waaw xam ne da nga leen di yemale ñoom ñaar ñëpp da ngay jaamu yàlla ci ñoom mais dañuy jaamu yàlla ci ñoom mais jigéen ñi tamit nañu xam ne ñoom rek mënuñu toog ci chaise pour l'éternité. soxna yi dañ fi bari. xool soxna mami mu ngi ni toog neen amul. waaw mais am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi toog ci banc de touche yi di xaar. mais ñun suñu yemee ci benn rek est-ce que ñun suñu rakk yeeg suñu jabar dinañ sëy. jamono mooy tas. jamono mooy tas. nañ bàyyi ñu jël ci xale rek dañ ci war a jël nañ jël rek ku ne li nga mën a jël na nga ko jël mais na nga leen yor ci anam ba nga leen war a yore. loolu daal moom léegi tàggoo bi nag. ci maanaam tax di tàggu la. ah man moom franchement man moom da ngay tàggoo yow. non du ma tàggoo. très bien. du ma tàggoo góor pire tigi. bàyyi ma bañ a tàggoo rek. bàyyi ma bañ a tàggoo. waaw parce que mooy li nga wax sànq ci biir wax jigéen ak pexeem dafa graw. waaw soo ko tàggoo. amaana boo demee doo àgg fa nga jëm. donc yaa am baa mu lu ne ci biir donc le mieux mooy nga def li ngay def boo ñëwee rek. yëgal ko après ça va quoi. Man de loolu laa gis d'accord joxal mami yow boo tàggoo si jabar tey wala takk ñaareel. da lay sëf baa mu xorom la baa mu poobar la baa mu dinjeer la baa mu. non dafa ça dépend ci nit ñi rek. yow sa jabar li nga ko war a defaral nga ko toppatoo nga comme il faut. jigéen ñoo siis de mettre ko dans de très bonnes conditions. yaakaar naa ne yow sa jëkkër bu ñëwee ne la dama bëgg a takk beneen jabar yow war nga see d'accord. yow dara manqué. mami waaw. ñi nekk teg seen jabar dans de bonnes conditions ñoo gën a ragal a takk ñaareel. je sais bien. waaw kay. loolu dëgg la wante tamit xam nga ñun dañoo bëri nag. te il faut mu am ñuy am ñaar ñuy am ñett ñuy am ñeent mais tamit bu fekkee da nga am ñaar wala ñeent fexeel nga yemale sa jabar yépp. wujjee nag neexul kenn ku sañoon ku ne ki nga bëgg doo ko bokkoo kenn. mais su yàlla tuddee sa dundu ne lii nga war a am. moom ngay am. wujjee neexul bañ nga ko boo koy wax sax sa ñaari tuñ yi duñu dajee. waaye kii ñaari lay nekk te nag bu dee gars yi nag ñoom bëgguñu góor ñi di góor ñu tàggoo ma du ma tàggoo de. mais yaa may dégg non xaaral rek bu jot yomb sama aw bu këram bee laa bëgg xolam sedd ba mu giif. waaw léegi nag problème moom mooy tàggoo bi day xaw a métti. yaa may dégg xam nga wax man day xaw a diis bañu ma wujjee. waaw xam nga bu fekkente ne yow da nga bëgg a lijjanti sa lundi ak sa mardi bëgg a lijjanti mercredi jàmbur ak jeudi jàmbur yow tu n'auras même pas le temps toppatoo sa jëkkër. da ngay tardé foofu léegi nag coolu nag lii la xoolal vidéo bi. ba léegi sa jotuma laaj sa tur. monsieur comment. man Daba Ndiaye laa tudd. Daba Ndiaye. d'accord. waaw Daba sama rôle bi fu mu toll. en fait waa ji woon na ma léegi xam naa circulation bi moo ko téye mais nee na léegi ma yegg si. mais man dama xaw a yàkkamti de comme ni ma la ko waxee woon sànq c'est mon anniversaire te bëgguma traîner fenn. dëgg la kay mais patienter tuuti rek xam naa léegi ma yegg si xam nga dëkk bi dafa xaw a xat. dinaa xat. madame Sow. madame Sow massa. madame Sow looy jooy nii yow tamit. massa. madame Sow looy jooy. massa. damaa tas. ba léegi moom ma fexe ba sëyaat. ndeysaan. ba ma divorcé ak léegi mat na 20 ans. wala moo xew ba nga divorcé. waxal ak man yow tamit ma chérie. dañ maa takkal wujju. wujju. ma jël samay bagage dem. madame Sow. takkal lu wujju rek nga jël say bagage dem. madame Sow yow tamit sa problème neexut a réglé de ak fi réew mi toll ñu takkal la ñaareel rek nga buub say bagage daal di daw. waaw te loo ci xamul nag ak sama jëkkër amuñu woon benn problème bañu ma woon dara waaye nag dafa neexul tey toll ni sa anniversaire amoo sax wóor gu la wax joyeux anniversaire man namuma dara. ndeysaan. loolu métti na. métti na kay waaye loo mun mu jeex àdduna amul solo parce que dégg lu ma soxla am naa ko góor kott na ma manqué. waaye madame Sow ak fi réew mi toll góor gu baax te amul jabar amul fenn loolu dina jafe de sa bëgg-bëgg bi moom dina jafe moom. waaw jugu ñu yegg ci biir.
wuyu ma man yor naa oto ay oto sax lay wax macha allah am naa ay kër am liggéey bu baax xaar gis nga takkoo sax bañ ma ko su ma ko amoon jël takkoo waaye madame Sow gis nga wërum góor googu nga nekkee bëri nga ci morom de man dama ñëw su ma xëyee damay wër góor ba guddi jot ma dem tëddi su ma xëyee nekkaat ci du ma bàyyi ñoo bokk feebar. gis ngeen vidéo bi donc bii mooy tontu bu njëkk bi bii mooy tontu bi ndax kee nee na bu la ñuy takk jabar dañuy tàggoo waaye kii dafa ñëwaat andi beneen dafa am confirmation yi maanaam beneen sujet ni góor yombut ñu dem Maguette ñi nga daanaka bu njëkk bi tontu na ko de waaw yow loolu ban jàngat nga def ban jàngat. waaw jar naa retaan de. jar naa retaan jigéen sonn na nag wax dëgg yàlla. waaw jigéen ñi sonn na day kay góor sax jafewul. déedéet bu baax ka moo góor amatul nag. góor. jafewul bu baax ba. moo jafe. moo jafe. waaw boo dajee góor gu baax moom. waaw bisimilah. waaw ndeysaan. wujju mënuñu ko bañ. parce que fi temps bi toll la. waaw donc li may wax ni jigéen ñaa ngi fi du ñu jeex. du ñu jeex il faut ñu may leen chance aussi. mënoo nekk borom kër yor sa jabar bàyyi ko sa kër. génn ci biti gis loo xamante ne war nga ci mën a jaamu yàlla. ngay bàyyi sa soxna di mooy ak moom. donc il est préférable nga jël nga takk ko. nga indi ko ci kër gi. waaw soit xam nga nekk ak moom. jaamu ci yàlla. man je préfère moom ma gënal bokk. moom ma gënal. donc kon gars yi ku ci am ko war a mën a takk. mu nangul la sa situation tamit nga wax ko li nga xamante ne mooy réalité bi nga xamante ne moom ngay dund. te ngay dund waaw parce que sànq si sama ngi souligner lu am solo góor ñi dañu bari ay façon. sama gars yi xam nga rek ay nante lañ. dañu bari bu ñuy doxaan jigéen ci baal ma ci wax mi lu nekk la ñuy incarner. lu nekk la ñuy wax. nit il faut être vrai. mais nag cooli moom mooy dëgg maanaam dëgg du yàgg. loo ko fi ñuy waxee lu dul dëgg. lu dul dëgg du yàgg. lu dul dëgg du yàgg. waaw lu dul dëgg du yàgg waaw lu dul dëgg du yàgg. loo nit tam loo ko nar. lu mu yàgg dëgg bi day feeñ. wallaay kon wax ko dëgg bi rek. olof naan la bëgg la si noonu si la bañ la ci noonu. olof loolu la naan yëkkamtiku ku mu tax a njool. waaw boo sonnee rek di nga gàttaat. dëgg la. dégg nga wax boobu. waaye dëgg olof de. waaw mu ne dañuy jàng rek mu ne yëkkamtiku bu la taxee njool. nga samp say tànk bëgg njool. boo sonnee di nga gàttaat. di nga ko tegaat waaw donc li préférable nga incarner sa nature. dëgg la. wane li fi nekk soxna yi bëgg nañ say de. mais est-ce que jigéen ñi tamit ñoom ñooy influencer à ce que les góor ñi di wax ne ko sul noonu. dama naan sax lu leen waaye def ci góor dagan na. parce que ñoom ñoo bëgg lu bon. ak seen yaay baal ma ci terme bi ak seen yaay seen ginnaaw. parce que mënoo nekk jigéen nga toll ci buntu àdduna war a mën a ut jëkkër jaamu ci yàlla. grand fii loo fi muñul du la fa fekk. sunu yaay ak sunu baay dañoo enduré loo xamante ne tey ba mu xaw a neex tuuti. parce que ñoom ñoo ko muñ. mais mënoo ñëw bëgg dugg ci góor bëgg ne léppam dafay mat. di séntu appartement di séntu ay oto et cetera et cetera non. nit ki da ngay tàmbaleeg moom fenn fii. di ànd ak moom di raam ba ëllëg lu am nga xam ne yow yaa ko fa xaar. mais booy léegi dañu bëgg tellement lu yomb bëgg nañ dund bu luxe. bëgg nañ chaque jour sol lu bees bëgg génn dem resto et cetera et cetera. mais quand même ak dëkk bi fi mu toll nii tamit gars yi bañuñu mais dañu amul. gars yi bañuñu pour def leen dëkk bee Sambara. dëkk bee Sambara dafa jaxasoo amul. dëkk bee Sambara donc il est temps que ñoom jigéen ñi nag ñu xoolaat seen bopp. te wàccee dugalaat seen i griffe tuuti. may góor ñi chance dañ la góor ñi takkuñu mais góor ñi. dafa am lu ñuy wër ci jigéen. bu ñu gisee mu doy leen dañ lay jël. suñu la gisee tamit bu ñu boo leen won lu leen doy tamit dañuy daal di daw. waa joxol Maguette Gningue. waaw yow noo jàngatee élément bi. élément bi ni ma ko jàngate mooy sama naataango bi fi mu daanele rek foofu laay yëkkatee. parce que li ma ne jigéen ñi bëgg ñu sëy jigéen ñi am na ñu bëgg a sëy. waaw mais am na ñoo tamit xam ne taxawaaloo leen neex. li naan góor ju baax a yombut noonu la jigéen ju baax jafe. waaw kay. ça dépend nag. waaw parce que xale yi. waaw d'accord rek. waaw du ma d'accord. ni góor bu baax jafe. waaw noonu la jigéen ju baax jafe. waaw kay. d'accord naa waaw foofu moom El Hadj dama fay d'accord ak yow waaw waa kii li mu wax si jigéen ñi. mooy seen maroomi jigéen ñi ñoo leen di influencer. parce que pour man boo xasee ba dugg ci biir néegu sëy. na sa jëkkër doon sa xarit. parce que ku sëyul mënu laa conseiller. dëgg la ku jëkkëram di door guddeeg bëccëg mënu laa conseiller. dëgg la ku bëgg a yàq sa sëy rek mooy ñëw ne la man de sama sëfa bi. dëgg la sama appartement bi. bu doon man ni bu doon moom tus. dëgg la xamoo la muy dund ca néegam. benn sëy neexut dañuy muñ rek. te xam ne jaamu yàlla ñu toog di jaamu yàlla. man de noonu laa gisee mais jamonoy tey jii nag xale yu jigéen ñi li ñu bëgg moo bari te góor ñi antanuñu ko. moo tax ñu di leen nax. mais léegi nag li nga dégg temps yi passé ci réseaux sociaux yi ñu dégg ay may nañ diw 5 millions may nañ diw 6 millions 30 millions 25 millions. est-ce que loolu tamit def influence ci xale yu jigéen ñi. non du def. est-ce que du yàq. non du yàq.
déedéet dina defar dina yàq. parce que tam waaw mën na defar mën na yàq. parce que kon day yaakaar ni sëy moom xaalis kese la quoi. waaw